maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp tey moom dañuy waxtaanee lan mooy ordinateur. Ordinateur ñu bari dañ koy wax nii mais pour ñu wax leen exactement lan mooy ordinateur dañuy ñëw ci tableau bi comme ni ma ko bindee fii ne appareil boo xam ne ni day doxal ay programme appareil buy doxal ay programme moom la ñu woowee ordinateur. maanaam bépp appareil boo xam ne am na ay programme yi yuñ ci def yoo xam ne moom lay doxal loolu moom la ñu wooyee ordinateur. waaw léegi nag ordinateur yi dafa bari ay façon comme ni ma leen ko wane nii ay façon ordinateur bu njëkk bi mooy ordinateur li ñuy wax ordinateur bureau. ordinateur bureau su ngeen gisee nii comme ni ngeen gisee ci photo bi noonu la mel day am benn écran am benn lu ñuy wax unité centrale mooy boîte boobu ngeen gis noonu am benn clavier ak lu ñuy wax souris lii mooy ordinateur de bureau. ordinateur bureau moom lañ ko wooyee. léegi suñ jógee ci ordinateur bureau ñu am lu ñuy wax ordinateur portable. ordinateur portable mooy ordinateur yi nga xam ne nii moom comme ni ñu ko wooyee portable maanaam mën nga koo comme ni nga yore sa téléphone portable mën nga ko yor def ko sa saag soo dee dem par exemple ci réunion wala ay séminaire yooyu mën nga ko yóbbaale pour mën ci def say activité moom la ñu ordinateur portable comme ni ngeen gisee noonu. léegi bu ñu jógee ci ordinateur portable ñu am lu ñuy wax ordinateur tablette. ordinateur tablette comme ni ngeen gisee mooy tablette ordinateur la boo xam ne nii moom écran rek la am écran amul clavier amul souris comme ni ngeen gisee nii moom dafa nekk lu simple xam naa ñu bari ci yéen xam ngeen ko mais en tout mën nañ ko considérer comme ordinateur mooy muy tablette. bu jëlte ñu xool li ñuy wooyee kii téléphone portable surtout mooy téléphone yu bees yi ñu doon wooyee smartphone. téléphone yooyu dañ leen considérer comme ay ordinateur parce que boo xoolee daanaka li ordinateur yu mag yi def yëpp téléphone portable yi mën nañ ko parce que ñoom tamit dañuy wax ay programme yoo xam ne yu bari yoo xam ne ñu ngi ci biir téléphone bi yoo xam ne mën nga ko jëfandikoo daal. loolu moo waral tamit téléphone portable yi dañ leen mën na leen a considérer comme ay ordinateur. donc daal loolu mooy kii bi mooy ordinateur yi. léegi ordinateur nag am na ñaari modèle maanaam ñaari modèle dafa am ordinateur PC lu ñuy wax ordinateur PC ak ordinateur Mac. ordinateur PC nag moom bari na ay fabricant maanaam ay compagnie yu koy defar. moom benn compagnie bu ñuy wax Apple ñoom la ñooy defar ordinateur Mac. bu ngeen déggee ordinateur PC xamal leen ne mooy ordinateur yi nga xam ne par exemple am na yenn compagnie yu wax par exemple HP wala Dell wala Samsung yi bari na daal compagnie yu bari dañuy defar ay ordinateur PC mais bu dee ordinateur Mac benn compagnie bu ñuy wax Apple ñoom la ñoo koy defar ñoom ñoo ko créé ñoo koy defar. loolu laa ne woon naa ko ci mujjantal gi naa leen ko baaxee pour ngeen xam ko di wax daal loolu mooy li ma leen bëggoon a indil ay leeral ci question boobu ma laaj noonu wala laaj boobu ma laaj mooy lan mooy ordinateur. jàppale ne ordinateur daal ci tënk loolu mooy ordinateur. maa ngi leen di jaajëfal yi ñëpp nag.